الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki daari Touba Zingonia ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu leen ziara leen balu xaq tey baal ñëpp di ñaan sunu boolu jëggal kon tey fii ci studio Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nga xam ni baaxoo nañu ay bis gu nekk ñu indil leen ci seen addina nasiha kon tey ñu dellusiwaat rek di leen ko indilaat di jël ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan sunu borom mu dool ko fa yàggal lool tam ànd ak wér ak xewal yaatu noonu lañ ko ñaanal sëñ Maam Mor Mbacke Mourtada waaye di ko ñaanal sama sëriñ Cheikh Moussa Mbacke Mohamed di siyaar bu baax itam sëñ Cheikh Mbacke Bombali xalifa Cheikh Maodo Moustapha bi nga xam ne tey moo jiite màggal gu tedd gi ñuy amal mooy Isrina Muharram di ñaar fukki fan ci tamxarit di bés bu màgg boo xam ni Serigne Touba moo digaloon Cheikh Moustapha ni ko bu bis boobu jotee nag ma yóbbu Touba waaye na nga taxawal sama jumaa ji itam te bu loola sottee lu ngeen bëggati ngeen ko am waaye bu sottiwul nag safaan ba mën naam kon ñu doole sant baax Cheikh Maodo Moussa Mbacke mi nga xam ni moo nu yombalal tey lépp lu yomb waaye dignu ca bis ba itam ak jéggalu bàkkaar ba mel ni bis ba nga juddoo te loolu lu ko gën a kawe amut ndax dañ ci bàkkaar day yombal mépp mbir day yombal wërsëg day yombal ak wér day yombal ak texe ëllëg kon yàlla nañ ko yàlla defal ndax ña ngi koy taxawal ci Sénégal waaye dañ ko taxawal fii ci bitim réew itam ci ndigalul kilifa ya nga xam ni ñoo jiite màggal gi di wàcc ci taay baax di nuyu Serigne Diouf mi jiite mbooloo mi ak mboolem ñu ko àndal ñëpp rek di siyaar sëñ Nabi Gaañ mi jiite commission bi ak sëñ Saliou Ndiaye sëñ Aliou Ka ak mboolem ñu ko bokkal ñëpp di siyaare waa presse information sëñ Maam Góor kan jiite ko ak sëñ Modou Thiam sëñ Cheikh Sow ak ñu ko àndal ñëpp rek sëñ Sidi Fall ci yaata ñu koy jaay moom it baax kon ñu dellusiwaat rek tey ci fi nga xam ne nag foofu la ñu yemoon ak yéen ci bi weesu ci téereb Sëriñ Tuubaa boobu tudd Masaalikul Jinaan te ñu nekkan ci bunt bi nga xam ni ci lañu sëriñ bi xamal li nga xam ne mooy rësaay li nga xam ne day yàqal jaam bi tayam ak ëllëgam te mooy caay-caay yi nga xam ne bu ci jaam bi muccut du muccal ak waaye bu ci muccee léppam mën naa yéwén kon yooyu lañ leen doon indil waaye ba tey rek ñu wéyal kon ci bunt boobu am solo boobu nga xam ni ku ko déglu baax te settantal ko jéem a mucc ci yi nga xam ni mi ngi ci moom lañu sëñ bi leeral ni taalibe bi waaye jullit bi war na cee mucc mu ni kon hubbu sawaali ni'matin an muhtadin wal musamma indahum bil hasadi li kawnihi fiha laha salaahu wa yurtaja lahu bi alfalaahu mu ni bëgg ak xéewal deñ ci jaam bi nga xam ne sun borom jox na ko xéewal nga bëgg xéewal googu yi mu ñàkk ko nee na loolu dëgg-dëgg mooy li ñuy wooye kañaan kon kañaan bokk na ci caay-caay yi nga xam ne bu nee ci nit ki te kon waxoon nañ leen yi feeñ waaye yi nëbbu la ñuy wax te moom mi daa bokk ci yi nga xam ne sikk yi ne ci nit ki te nëbbu ci moom la nga xam moom moo koy xam nee na dëgg-dëgg kañaan mooy nga jékki-jékki rek sa mbokkum jullit xéewal yi mu am amoo lenn daal lu nga yéene rek mu ñàkk ko maanaam daal nga bëgg mu ñàkk xéewal yooyu waaye doo ci am waaye da ngay jóg di ca dox ay jéego wa min sari xaasidin isaa xasad la alxuraan waxan ca suratul falaq aji kiñaan ji saa bu kiñaanee mooy yéene na kiñaan googu waaye jóg na ci ab tànkam di ca dox ngir xañ kooka loola nee na kon dëgg-dëgg kiñaan mooy loolu waaye ki am xéewal nga xam ni xéewal googu day yéwénal ay mbiram da ci yaakaar ak texe ëllëg mu ni wa tuujilul xaasida dahran ni'matu li saa kamaata suruhu musibatu mu ni aji iñaan ji
daf koy jàqloo toujours saa bu waaj amee xéewal maanaam daal bu waaj amee xéewal rek xolam day rëg-rëgi mu ànd ak njàqare comme ni nga xamee ni waaj mu musiba dalee ci waaj itam da cay am mbégte nee na kooku daal dëgg-dëgg mooy aji ki ñaan kon ko xam nga xam ko comme ne ci yow it nga gaaw jéem koo dindi ci yow te xam ni loolu mooy kañaan te alxasadu laa yesuudu aji kañaan day du am kawe mukk waaye du texe ëllëg itam mu ni jaalul xadaawati li ahli rusdi bi xayri xaqi sarhi xaddul xeqdi xaqiqatul xissi ala ma nuqila ixfauna xuyuba xamman jahila mu ni dëgg def ak noono ci loo xam ni maanaam def ak mbañeel ci nit loo xam ni du aqi sariha tax nga bañ ko nee na loolu moom la ñuy wooye dëgg-dëgg kañaan loolu la ñuy wooye dëgg-dëgg kañaan maanaam daal nga jékki-jékki bañ nit ki rek ci lu dara koo xam ni daal niñ ko mën a waxee mooy jëmmam rek nga bañ ndax ba fekkee ne bu dul àqi sariha mooy su fekkee tax nga koy bañ jalgatam jéggum jalgati sariha tax loola ku ne war na caa bañ ki koy def waaye da ngay yem ci loola képp nag jalgati sariha bu dee moo tax nga bañ ko moo loola jëf joojee nga bañ yow waaye bañoo jëmm ja waaye liñ bañ mooy nga bañ daal waa ji bañ ko rek bañ ko ngir kese rek bañal goo xam ni amul jenn yëlla joo xam ni jumu jalgati tax nga bañ ko nee loolu mooy dëgg-dëggi kañaan loolu mooy dëgg gi waaw noonu mbañeel loolu mooy dëgg-dëggi mbañeel boo ko firee xeq da day nuru noonoo waaye mook asad kañaan ak noonu waaw noonu xeq da bi mooy maanaam noonu nit ki noonu mooy bañ ko rek ci lu amul benn sabab mu ni kon mbañeel mi ngi noonu moom it lu doy waar la waaye lu bon la waaye lu jar bàyyi la itam dana la wax ni nga koy saafaraa bu la yàlla nattoo mu ne ci yow mu ni xaqiqatul xissi ala ma nuqila ixfaaw naa la uyuba aman jahila mu ni dëgg-dëgg li ñuy wax ne ak xis mooy safaanub an nasiha mooy laabiri nit ki gis lu baax loo xam ne lu yàlla ci moom la nga wax ko mu def ko wala lu baax lu bon loo xam ni mi ngi dal ci kawam nga laabiri ko wax ko xis nag mooy safaan ba mooy nga gis ayib joo xam ni mi ngi jëm ci sa mbokkum julit wala mi ngi ci moom te xamu ko nga nëbbu ko bañ ko wax maanaam daal masalan mi ngi mel ni ñu ngi koy gasal ndëgg sërëx ma ngi ci jëm ci sa tàbbi ji nga xam ko ba noppi waale ko ne loolu mooy xis sallallahu alayhi wa sallam noonu na koo xam ni am nga xis kat bokkoo ci noonu koo xam ni xis mi ngi ci yow bokkoo ci noonu kon ku xis dëgg dama ni ci yow jàppal ni kon doo ab julit te mooy nga gis sa mbokkum julit am loo ko war a mën a laabire am lu ne ci moom loo xam ni lu koy ayibal la moo xam ni aw nit ak ko def di ko nëbbu wala ñi ngi ko koy def di ko nëbbu wala ay noonam ñoo ko def di ko nëbbu yow xam gi nga ko xam te waxoo ko waxu la nga bokk ca de waaye xam gi nga ko xam rek te waxoo ko loolee di lu baaxul ci moom teñ ko koy tey lu nëbbu xamu ko nga xam ma ngay xëy di ca dox guddeeg bëccëg loola nee na képp koo ko def nee na kat na nga xam ni bokkoo ci ñi nga xam ñoo ànd ak sallallahu alayhi wasallam te mooy julit yi mu ni xat kaana ay ba diini xiina xasala aw dunyawiyan kaana fii ma usjila moo xam nee na ndax ayib joojee ayib bi diine la wala ayib bi àdduna la waaye daal loolu mu dox jëm daal moo xam ci mbirum diine lay bëgg a dëgg si ay ndëgg sërëx wala sax lu jëm ci mbirum àdduna ak lu mu ci man di doon rek nee na nga xam ni loolu mooy xis te kon lu jara bàyyi xel la mu te mooy safaanu rek an nasiha mooy laabire kon mi ngi del siwaat ci yow di la wax mbañeel jim la waxoon sànq te mooy nga noonu nit ki ci lu amul benn sabab mu ni kon wa daawi xiqdaka bi kurhihi kama takrahu tabakal xabiya tax na ma min hubbi ma nahaaka anhu llahu jal wa asinil fi'la liman lahu hasal wadu lahu bi sari xaybin abada wan mi lahu aydan salahan la rada mu ni na ngay saafara sang bañeel ci nit ki
saa nit ki daal bu la yàlla nattoo nga xam ni daal li ñuy wax da laa soof maanaam wala safu la yàllaa dogal rek moom waa ji daal soof la daal man naa daal neexu la ne loolu daal bu la yàlla nattoo mu dal la ci nit ni nga koy saafaraa mooy da ngay bañ loolu ne ci yow ni nga bañee jikko yu baaxul yi ne ci yow ni nga ko bañee di ko moytu ba koo dindi nee na loolu la dal ci waa ji na nga bañee loolu noonu na nga ko bañee noonu ndax comme ni nga xam ne yàlla moo la tere lu bon ni nga ko war a bañee nee na nga bañee mbir yooyu noonu waaye nee na ngay rafetal jëm ci waajoo yi nag foo toll na ngay jëf-jëf yu rafet jëm ci moom koo nga xay soxol da koo jubluwut na ngay jëf lu rafet jëme ci moom xam nga xol lañ mu tëddee waaye jëf cër yi moom yaa ko moom comme xol bi fipp na def loola nee na li nga koy saafara mooy say jëf na ngay jëf-jëf yu rafet jëme ci waajooju te nee na fu mu nekkuti na nga ko fay ñaanal aw yiw na nga ko fay ñaanal aw yiw te di ko yéene jàmm foo toll te bañ ko yéene benn yoon alkade kon nee na noonu ngay saafara ki nga xam ne soxol yàlla daa dogal jublu ko mu ni wa alam bi anna mubxidil la si ahab awansamallahu li surtuhi intasab wa annahu halay su tiradi li kawnihi bi saaka xayra radi fa saara qalbuhu aliman mukmada addu wa ni'matil ilahi sarmada kafa bisa hayban wa sarran wa darar fala takun sal hiqdi awdu lil basar bal asiman min ilahi asara bi fadlihi wajtani bil manakara wala yakun fadluka minhu maniha fa tuhramul khairati wal manafi'a mu ni na nga xam ni day bañ koo xam ni yàlla bëgg na ko wala mu màggal ko képp kum dalkat na nga xam ne tàbbi nga ci askanu sànjëf suñ borom rek tàbbi nga ci askanu loo xam ne daa askanoo ci sànjëf suñ borom maanaam daal tàbbi nga ci merum suñ borom mooy bañ ko ba mooy bañ ab julit nag rek ndax julit bu mën a doon rek yaar yi mën naa ne ci moom yàlla mën na koo bëgg wala mu màggal yëg jëmmam jëm ci moom te nee na kat loolu da ngay jàpp ni bañ gi nga wañ waajooju ak diingat lay nuru ci suñ borom ndax suñ borom moo def loo xam ne yow da ngaa jaar ca safaan ba daa gërëm loo xam ne yow da nga ko weddi te nee kooku kat waajooju nga xam ni loolu dal na ko te safaraawu ko neemu la ko waxe woon nee na xolam bi day mujj métti lool ànd ak njàqare ngir noonu gum noonu xéwal suñ borom yi te nee na kat na la doy sëkk ci ni bañ googu nga bañ waaji daal doy na sëkk ayib waaye doy na lor itam kon nag nga la waay nee na bul noonu mukk benn mi def bu ko noonu mukk bu yàlla dogal mukk ngay jéem a noonu benn mi def su la sa xol nattoo rek nga xëy ne xol bee ko def nag nee na nga doxale ne te moom jëf yu rafet yaag di ko ñaanal ak di ko yéene yu fotol ndax nee na kat na ngay màggal ki nga xam ni yàlla moo ko tànn ci ay ngëneelam te ngay moytu di juyoo ak moom maanaam di weranteeg dogal suñ borom bi nee na ngalawaay ngëneel yi nga xam ne yàlla dogal na ko xëy na waa ji gëne la ko suñ borom feeñ na ci ngëneel ci moom ngëneel ci moom ci yow nee na ngalawaay lool bu ko bañ ba mu lay xañ njariñ ak yiw ci moom ndax nee na loolu kat boo ko defee lim day xañ mooy aw yiw wu jóge ci moom ak ay njariñ yu jóge ci moom rek te soo ko nungulan cër boobu ko yàlla jox amaan ay njariñ ak xéwal rek nga cee jële mu ni kon jeexal na ci mbañeel mi ngi lay wax ba tey ama tasannuhu wa zaynu zahirin wa danasul batini bil xawaatiri ay radiyati va bi zikin faha ma al huduri ya axi tandafian wa zaynil batina mawdihan nasar rabbil anami badalan amadar mu ni ki li nga xam ni nag mooy def-deflu maanaam daal di wane loo xam ni nekkul ci yow loolu mooy def-deflu ak di rafetal sa biti te sa biir tilim lool wala ngay xalaat yoo xam ni xalaat yu bon la xalaat yu ñaaw yëggul sax ci xalaat yu bon waaye xalaat yoo xam ni amul njariñ rek yooyu rek dañ koy tere xalaat yoo xam ne daal amul njariñ booy xalaat nga la waay kon xalaata ci lu lay amal njariñ rawatina kon nag xalaat ya far jëm ci ab safaan di xalaat di lu ñaaw nee na nga la waay na ngay moytu loolu
nee na xalaat yu ñaaw yooyu na nga koy jiñe nag na nga koy dindee ndax xam nga ni xel moom dafa doy waar nag dafa soroj dafa sob waaye bu la dalee nee na ni nga koy dindee rek mooy sikkar boo dee sikkar te koy teewlu nee na xalaat yu jagadi yooyu yëpp wala ñu ñàkk solo yooyu yëpp du sa xalaat yu ñaaw rek wala yu ñàkk solo yi nga xam mu njëriñ yëpp boo dee sikkar mooy tudd yàlla rek tudd yàlla yi bari na nag sikkar ba ci jàng alxuraan sax ci sikkar la bokk wala jàng xasida yi ci sikkar la bokk salaatu ala nabi naka noonu nee na lu ci ne boo ko di def te koy teewlu dina la mën a musal ci xalaat yu bon yooyu ndax xel dafa sob nag te dul toog moom fa tax faaw da nga koy lënk ci dara nag boo nelawul rek mu ni wa zaynal baatina mawdiha nasar rabbil anaami badalan amazhar nee na ngay rafetal biir ba sa biir te mooy sa xol ndax moom mooy barab bi nga xam ni ci la sun borom di xool nga wottee ko sëg biti li ci sa biti ndax nee na fa rabbu yansuru ila ma batana wal xalqu yansuru ila ma lana in tuhsinal baatina doona ma sahar tasdan bi xayri zinatin istutabar wa man yakun li sirri qalbin musliha taslu xalaaniyatuhu fayuflaha nee na sun borom moom ci biir lay xool te nee na mbindeef yi nag ci biti la ñuy xool mooy rek sun borom moom sa xol bi lay xool waaye nit ñi nag moom say jëmm la ñuy xool say cër li ci biti la ñuy xool waaye nee na nga lawaay na nga xam ne day boo rafetalee biir ba boo rafetalee sa biir biti bi dina rafet ci lulu ngay waaj maanaam lulu ngay waaj di jëkkal di sol mbubu di rafetal saw yaram di jëkkal say kaalaak say mbaxana nee na soo rafetalee sa xol dëgg-dëgg rek nee na yooyu ñoom ñooy ñëw rek rafet lu dul nga di leen waajal dañuy rafet lu dul nga koy waajal nee na koo xamante ni rafetal nga sa biir sa biti dana rafet te da nga am ak texe sa biti dana rafet te da nga am ak texe kon li am ëpp solo dëgg-dëgg ci jaam bi rek mooy mu rafetal xolam ndax bu rafetalee xolam rek leneen la cees lépp nga xam da doon aajawoo waajal ak a jekkal ak a defar moom mooy rafetal boppam mu ni amaqtinaasul ulwi misli jaahi bi ka riyaasati awi tabaahi wa kattamayusi anil aqraani fa yubidul abda ani rahmaani ani isa talabaho mujarrada an qasdi wajhillaahi laa isartada nee na li nga xam ne nag mooy ba tey yi ñu tere te mooy jikko yu baaxul yi ne ci nit ki te nëbbu mooy di rëbbu ak daraja maanaam di wut daraja di wut daraja jëmm ni ki bëgg ak njiit di wut ak njiite ak puuk réew ak bëgg a feeñ ci kanam maas ga bëgg ñu foo ne ñu lay ràññee nee na nga xam ne yooyu day yu sorel jaam bi suñ borom la yu sorel jaam bi suñ borom la nee waaye li ma ci jublu nag mooy su fekkee da nga koo def rek ngir àdduna te yàlla taxut waaye su fekkee ni xëy na bi ngay bëgg njiit bëgg a jagal tax nga koy def ndax dafa bari na loo xam ne tey kilifaa ko man waaye boo dul kilifa mënoo ko am na loo xam ne boo dul kilifa tey mënoo koo defar soo gisee nag soo jiite woon tey lii awut yoon di nga ko mën a teg ci yoon moo la tax di wut sàkku kilifteef ak a bëgg a feeñ ci kanam nit ñi nee na bu dee loolaa kat waxuma ko booba bu dee loolaa nga xam ne yàllaa tax baax na waaye li may bañ nga li bon mooy nga koy def ngir bëgg sa daraje bopp rek ak bëgg àdduna rek tax waaye su fekkee bëgg a jagal tax nag ndax dafa bari loo xam ne tey mbooloo moo xam ni wala dëkk boo xam ni wala réew moo xam ni soo ca bëggee jagal nangam ak nangam faaw da nga koy jiite waaye boo ko jiitewul doo ko man bu nekkul ca kanam doo ko man kon nag bëgg ko ngir loola mu nee na dara nekku ca nag mu ni amal mubaahaatu bil ilmi wal faqar wa talabul maali bihi xaysu zahar awi takaburi bihi wa talabu riyasatin falil halaaku yunsabu isil waxidu fihi aydan bil ahsaab lana sadidun raajihan nasal kitaab mu ni ba tey bokk na ci yi nga xam ni sikki yi nekk ci nit ki te nëbbu la muy caay-caay yi nëbbu ci ni mooy ngay puukaréew ci xam-xam ak di ko damoo maanaam daal nga am xam-xam ba noppi di ko puukaréew ak di ko damoo wala sax nga ci wut alal
nga xam ni xam-xam bi ngay wane da ngay bëgg ñu la ci jox alal maanaam yaa ngi ci waxtaan waaye bëgg rek ñu yéen si alal di la jox wala sax nga ne xam-xam bi bala ma ko mën a joxe fenn dañ may fay nangam su fekkee loola dëgg la ñu ngi koy def ngir daroori waaye su mënoon a ñàkk moo gën nag ba ci jàngale di fayu su mënoon a ñàkk rawatina njàngaleem diine soo koy def ngir alal kese tax nee na loolu ba tey lu ñuy ter la wala nga koy def ngir rëy-rëylu nag di rëy di ci wala xam-xam bi tax ngay wane xam-xam bi ngir bëgg doon njiit ndax ñaare ki xam ak ki xamul fi ñu tase rek ki xam su ko bëggee féete kaw day yomb lool waaye nee na loolu day na nga bàyyi xel ni lépp ak ci alkande lay dellu su fekkee ni borom xam-xam bi mi ngi jëfandikoo loolu te xam-xamam bi loolu rek a tax mu koy jëfandikoo ndax nee na kat lool borom xam-xam boobu nga xam ni day puukare woo xam-xamam di ci wut ak kilifteef wala di ci wut ak kawe ak maasam kem taseel te du borom xam-xam nee loolu day suñ borom tëkkoo na ci ca téeréem ba tëkk boo xam ni tëkk bu mitti lool la te joxe na ci aay boo xam ni wax nañ ni ci benn waay bi ñuy wax Balham ni Baaxuur ci la wàccoon mu ni watlu alayhi naba allasi aataynaahu ayatina fansalaxa fatbahu seytaana fa kaana minal xaawin ila axiri aaya nii mu ni na nga jàng waa ji nga xam ni joxoon nañ ko sunuy kaawteef waaye mu wàcc ko topp seytaane ba mujj bokk ci way bew yi Balham Baaxuur borom xam-xam la woon boo xam ni wax nañ ni ci ñëppan xam-xam ci àdduna ci jamono bëgg ci jamono Seydina Muusa la taseeloon wax nañ ni bu daan waxtaan lu ëpp 5 junni nit danañ ko wër di teewlu la muy wax ak di ko bind su daan wax bu téenee day jàkkaar lawul ma fuus ci la daan gàggantikoo suñ borom mayen na ko lépp lu mu mos a lu mu ñaanit day daal di nangu ngir xam-xam bari booba waaye ñëm dëkkal bi Seydina Muusa ñëwee di leen woo ci diine loola jaaxal leen bañ dem ci Balham Baaxuur di ko ñaanloo ngir mu ñaanal Seydina Muusa mu alko gàntal na leen ay fan waaye seytaane topp ko rek di ko dialogue di ko lewaayu rek di ko nax ba mujj nangul leen ngir ñaanal Seydina Muusa alkande te mu wax naa lu mu ñaanal suñ borom rek mu nangu ko waaye suñ borom nanguwul ñaan nga mu nangu waaye daa nangu mu ñaan ba muy ñaan ba war a daaneel la ko suñ borom alak làmmiñ yo bucceeku ba ci daanu ci dënnam mu yelkat ni ab dawkat nga xam ni daa mujj bew daa di bàyyi topp yàlla bàyyi diine ba mujj wax nañ ni mos naa bokk ci concours weddi yàlla jël pee moom Balham Baaxuur te xool borom xam-xam boobu ni melen nga xam ni kon kenn wërta naagu waaye kenn wërta jàpp ni mucc ngay li fiig teguñu la ci bàmmeel ba alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartu li anno qad saxani li watanin bi nafa maa alqani